restaurant et café africano waa keur Serigne Moussa nawél di lu bees tàq fii ci diwaanu Maroc Dakhla au cœur de Haïssalam en face ak le grand jardin public dañuy yëngu ci lépp lu jëm ci xeetu restauration ak ay menu yu riche lool ndaxte kat duñu bàyyi benn plat cafétéria tacos bu ñu nee tacos nag xel yépp dana dem ci sandwich pizza wala hamburger te yemuñu foofu ndax ñami sukkër yaa ngi fii moo xam muy salade de fruits càkkri ngalax ba ci sax ay jus naturel gérante ba nag mooy chef Khadija ànd ci ak équipe bu xarañ lool ak professionnalisme bu mat sëkk boo ñëwee dinañu la accueillir dalal la ci suñu endroit bu yàññ bii neex lool ci noppalu nga mën toog jàkkaarloo ak sa télévision di fa sax mën di seetaane sa ay match kon daal suma gaay yi daw si leen gaaw bu leen ko kenn nettali ndaxte kat li gën a baax fii rekk la nekk teg ci fii la gën a neexee te it fii la gën a yombee suñu restaurant daal mooy restaurant bi méngoo ak jamono. salaamaaleykum mbokki internet DMTV ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax tey nag ñi ngi fii ci restaurant et café africano waa kër sëñ Moussa Nawel Mbacke xam nga ñëw fekk si fi chef Khadija rek gérante bi fas yéene waxtaan ak moom xam nga muy lu bees tàq loo xamante si nii xam nga kenn mësu koo gis ci Dakhla moom mu osé ñëw def ko fi donc kon xam nga ñu bëgg a waxtaan ak moom rek bu ko defee mu waxtaan ak yéen ci li nga xamante si nii noonu la restaurant bi di doxee ak yi nga xamante si nii moo ci aju quoi ok ñu dem sama caméraman dem waxtaan ak chef Khadija. waaw mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon rek ñi ngi fii ci restaurant et café africano waa kër sëñ Moussa Nawel Mbacke ñi ngi nii toog ak gérante bi chef Khadija ñi ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay waa DMT TV dal leen ak jàmm fii ci restaurant africaine waa kër Serigne Moussa Nawel ci diwaanu Dakhla voilà. merci beaucoup chef Khadija mu mel ni restaurant bi macha allah tubaar fakàlla lan liñ la bëgg a njëkk a laaj mooy yow sa lan moo la gën a motiver daal pour que nga ubbi lu demee ni ki restaurant quoi pour nga investir ci domaine restauration. waaw ñun dañoo nekk jeune nekk ay ndaw yu ñëw fii ku ne xam ne immigré neexul dafa métti léegi ñu ñëw fi suñu borom dimbale ñu. ñu gis jeunes yoo nga xamante ne nii amuñu temps suñu wàccee pour ñu lekk problème la pour ñu teg ci yenn jotaay pour waxtaan tamit problème la ñu dikk ñu xool nekk sur le terrain durant tous les mois ñuy xool ba xamante ne lii war nañ koo mën a investir pour ñëpp gis seen bopp c'est pas tous les Sénégalais seulement c'est pour tous les Africains même les Marocains. voilà yaakaar naa restaurant bi képp kuy africain boo dikkee ni ci gis sa bopp. foofu sax lañ bëggoon a ñëw parce que tur bi rek dafa mel daf ko wuyoo muy restaurant et café africano premièrement resto nga boole ak li nga xam ne mooy café boo paree tudde ko africain teg ci waa kër sëñ Moussa Nawel Mbacke léegi loo ñu mën a wax ci loolu resto bi ak café bi. ak tur bi quoi. xam nga ñun dañoo nekk ay murit c'est-à-dire voilà. tur bi rek boo ko déggee da nga xam ne ñun waa kër Serigne Bassirou lañ. sëñ Moussa Nawel mooy suñu sëriñ. voilà te murit boo ne murit da nga naan café voilà ñun mënuñoo dem sans café bañ a ko bu ñuy nit ñi di jënd si sax donte nekkuñu ay sénégalais mais dañ naan jaañu café Touba. kon Touba café ci Touba la bokk moo tax ñu def restaurant boole ci café. africain yi. africain c'est pour tous les Africains parce que ici Maroc c'est le pays africain. nous sommes pas en Europe ici c'est Afrique moo tax ñu wax képp kuy africain boo ñëwee ni ci gis sa bopp bépp buy plat boo xamante ne nii boo newul Sénégal ak boo mënti doon tamit boo dikkee fi incha allah rek nañ la taxaw ak ni nga ko bëggee. ok comme bu ñu nee restaurant africain donc kon mun nañ ci sóoraale que suñu frères ivoiriens yi xam nga gis ci seen bopp ak suñu frères et sœurs guinéens yi de même temps ak d'autres nationalités quoi ba xam ndax yow fii da nga koy préparer des plats ivoiriens et de même que plats guinéens comme lu mel ni attiaké ay mboroxe ndax loolu yëpp da nga koy boole ci resto bi quoi. waaw boo xoolee resto bi pour bëgg ñëpp gis seen bopp moo tax femme bi fi nekk sax nekku sénégalais d'abord voilà pour loolu nañu mën a permettre ñuy am yenn plats yi. comme ça lu ko mel ne attiaké ay yenn plat guinéen yi voilà pour képp ku fi ñëw rek nga gis sa bopp macha allah.
waaw mu mel ni loolu am na solo restaurant et café africain pour que ñëpp mën ci gis seen bopp mais café par exemple da ngay jaay lu demee lu jëm ci wàllu naan comme lu demee ni ki café xam nga ay café lu mel ni café Touba wala ay café crème café au lait ay jus wala léegi ñëwal ñu ci détail lu demee ni ki café yi daal ban kii ngay. waaw ñun dañuy jaay fii café Touba dañuy jaay fii café au lait dañuy jaay fii ay jus dañuy jaay fii ay boissons dañuy jaay soow caakiri incha allah jus du njël gingembre y a tout ici jus naturel tamit dañ koy jaay incha allah. waaw loolu am na solo mais tamit xam nga dañuy faral di gis comme boo demee ci yenn café yi nit ñi di fa gis comme lu demee bi ñëwee fekk nañ fi écran de plat macha allah boo xamante si ni bu am solo la lool bu neex a seetaanee ay match trop ñu bëggoon a xam ba xam ndax li xew ci yeneen café yi nga fay man di dem di seetaan si ay match toog consommer est-ce que loolu tamit aussi da nga ko bëgg a def fii quoi. waaw xam nga dafa am lu ñu wax dañ le client c'est le roi fii client yi ñoom lu ñu bëgg rek ñun ci la ñuy dox écran bi mu ngi fi. clients yi bu ñu dikkee ñoo yore commande bi lu ñu bëgg ñoom moom la ñuy seetaan ñun amuñu lu ñuy choisir fii. donc kon mën nañu xaar comme clients yi comme par exemple lu demee ni ki match yi parce que tamit xam nga nit ñi dañu bëgg seetaan ay football affaire yooyu noonu est-ce que loolu tamit lan nga ñu mën a wax ci loolu ba xam ndax di nga mën di jàpp ay match pour que clients yi mën a ñëw di ci gis seen bopp di mën a consommer waale passer un peu de temps aussi loolu ñu mën a wax ci loolu. maanaam dañ leen a wutal décodeur ba nga xamante ne nii. même Afrique ñoom seen i science boo dikkee fii da boo bëggee mën nga ko jàppe même Sénégal même télé Sénégal yëpp boo bëggee da nga ko fay jàppe télé Europe gi yëpp boo bëggee incha allah da nga ko fi jàppe décodeur baa ngi bañ a ko moom lañ leen jëndal pour tegal leen fii pour clients yi nekk en léger sans problème sans gêne macha allah. donc loolu am na solo kon clients yi mbokk yi ñoo ko déggandoo rek kon li ngeen daan dem di ko fekk ci café yi ñi nga xam ne ñooy naar yi xam nga. donc kon xam nga c'est nous dans nous quoi donc kon yaakaar naa képp koo xam ne bëgg ngay seetaan sa lu demee ni ay match wala nga passé sa benn temps xam nga affaire yooyu noonu kon donc c'est nous dans nous daal yaakaar naa ñi ngi leen di xaar ci loolu parce que fii tamit yaakaar naa yéen ñun ñëpp ñoo ko gisandoo gis nañ ko ci image yi lépp loo xam ne moom nga daan dem di ko jëggaani feneen muy ci café naar yi wala léegi boo ñëwee fii ni nga koy fekke foofu noonu nga koy fekke fii suñu mbokk sénégalais africaine moo fi nekk tamit aussi xam nga loolu tamit muy lu am solo mu nekk loo xam ne ñu ngi leen koy lancé ngeen bàyyi ci xel xam nga seenu naanu képp koo xam ne te bëgg nga seetaan match wala nga lépp lu mu mën di doon mën ngay ñëw fii li nga xam ne mooy am ci yeneen café daal mu mel ni am na fi donc bu ko defee ñu ñëw ci investissement bi ndax resto bi macha allah tubaar fakkaala daal rafet na lool rafet na trop mu mel ni xam nga chaise yi rek tubaar fakkaala boo fi toogee nooy nipp la def table yi doon yu bees tàq te yii moom duñ koy faral di gis ci yenn bërëb yi quoi lan moo la inspiré ci loolu ak investissement bi naka la demee woon. xam nga ñun dafa ñëpp daam ñu baaxoo ñun sénégalais dañoo bëgg lu baax loolu moom ñëpp ràññeen nañ ko en plus lu tax ñu osé dañoo ñëw fii Dakhla xool gis restaurant bu nekk dugg nañ fa ku nekk xam nañ la fa nekk voilà moo tax ñu osé pour wan nit ñi ne ñun luñ doon daal jeunesse bi lu mu représente parce que ñun ay jeunes lañ ñu ñëw fii ñu bëgg dara moo tax ñu investir lii nekkul na ñun ñoo ko moom ñoo ko investir mais moomuñu ko mais citoyens yi ñoo ko moom africains yi ñoo ko moom pour kenn bañ a souffrir ici même boo amul lekk wala nga bëgg a toog fenn sax boo dikkee fii mën nga fa toog nga nekk en l'aise mën na la servir sans gêne sans problème parce que dañoo bëggatul daal jeunesse citoyens yi nekk Dakhla di souffrir ci mbedd yi comme ni koy nit ñi di waxee ci interview ak ci internet ñu ne Dakhla am na ñoo xam ne dañu nekk ci mbedd yi force people di lekk di tëdd ci mbedd yi toog ci mbedd yi loolu lañ fi bëgg a dindi moo tax ñu osé ñu créer fi lii nii voilà. waaw loolu am na solo parce que boo gisee ma ñëw ci sax dañuy faral di gis genre bërëb yi nga xamante si ni dafay rafet nga xam ne comme fii restaurant luxe lañ ko mën a woowee vraiment macha allah cat wuñ la mais resto bi dafa luxe mais est-ce que resto bi ni mu luxe noonu mbaa prix yi du luxe noonu looy mën a wax ci client yi. ci loolu fii ay prix abordable moo fi nekk. voilà restaurant bi kilifa lañ ko tuddee voilà restaurant bu képp ki nga xamante ne nii rek lu lépp la sa nekk sa poche boo dikkee incha allah ni nga ko fekk. donc kon yeneen restaurant yi nga xam ne ñoo fi nekk su ma la déggee bu baax kon gënuñu la yombule looy jaay quoi. non mais ku ci nekk li nga bëgg
voilà ku ci nekk ak li nga bëgg. mais tarif yi quoi mun na nekk benn daal. tarif yi mun na nekk benn amul différence. tarif yi amul différence nekku ne restaurant bi dafa luxe rek dañoo yokk tarif yi non non tarif yi benn la amul différence. kon daal li ngay dem di ko fekk ci yeneen resto yi tarif yi am foofu noonu. même moo nekk fii. donc kon ñoo ko déggandoo rek ni ngeen ko gisee restaurant bi macha allah luxe na neex na ci toog lool ba pare te njëg yi nga xam ne moom la yeneen restaurant yi di jaay même njëg yooyu rek lay jaay kon donc yaakaar naa ñëw toog ci fu luxe lool neex macha allah ba pare te njëg yi doon benn kon donc loolu yaakaar naa war na leen a mën a convaincre daal ci loolu. bu ko defee ñu yaakaar naa ñëwoon nga ci investissement bi léegi dañu bëgg nga wax lan ngay wax clients yi daal yi nga xamante ni lan nga leen di wax pour mën leen convaincre pour que ñuy mën di ñëw fii. voilà clients yi dama leen di wax restaurant baa ngi nii macha allah ubbeeku na na ñëpp ñëw ñoom ñëpp. woo nañ léegi heure yi mën nañ ñëw ci heure yi ak jour yi ba xam ndax da ngay am jour boo xam ne doo ko ubbi ak ban heure ngay commencé ak ban heure ngay tëj. restaurant bi c'est 7 jours sur 7 day ubbeeku amul jour repos day ubbeeku 8 heures jusqu'à 2 heures du matin dañuy liggéey su ma yegg suñu kër day fekk 3 heures moo jot mais couvre-feu bi moo tax ñuy teel a tëj mais fii dañuy ubbi ba sonn rek dem tëdd nelaw. donc kon képp koo xam ne bëgg nga ndékki muy añ ba ci sax casse-croûte ni ko naar yi waxe njoganal ak reer yëpp man képp koo xam ne bëgg nga loolu man nga ko fee def si daal. restaurant bi lekk du fi manqué. ñun dañuy togg lu bari di réserve soo dikkee nga ne lii laa bëgg comme ça boo dikkee nga ne miswi laa bëgg dañuy defaral nga lekk day fekk lépp pare dañuy jël dugal ci four bi tàngalal la nga lekk wala ñu togg la togg bees nga lekk fi lekk du fi manqué daal n'importe quelle heure boo dikkee da ngay lekk. léegi mën nga ñu ñëwal ci menu yi. waa menu yu bari na su ma ne ñun suñuy plat ñëpp xam nañ ko voilà dañuy préparer fi ay plats sénégalais ay yeneen i plat. voilà mais restaurant bi moom cere sax dañ ko fiy togg incha allah rabbi. cere mel na mi nga wax de mbaxalu Saalum nag looñ ci. parce que ñun ay Saalum lañ chaque dimanche encore dañuy togg fii suppu kanja loolu mooy baax restaurant bi voilà restaurant bi daal dafa ñëw pour oser li nga xamante ni nit ñi restaurant yi dañ ko daan mos a togg wala ñu koy bañ a togg restaurant bi dafa ñëw oser tegal leen lépp. loolu leer na mu mel tamit tacos da cee amaale comme ba xam mën nañoo bëgg nañoo ñëw ci loolu lu demee nekk ay sandwich ay ñoom hamburger xeet yooyu ay pizza ba xam yooyu tamit dina fi man di faral di am parce que yooyu tubaar fakal la. boo gisee mën na la restaurant africaine moo tax ma wax la loolu même tacos soo ko bëggee ni nga ko fi fekk incha allah hamburger soo bëggee ni nga ko fekk même pizza soo ko bëggee ni nga ko fekk même boo nekkee sa kër sax. nga bëgg dara nga ne nga woote téléphone nga ne suba dama bëgg dara incha allah suba boo dikkee na nga ko fekk comme ça nga am envie lekk dara nga ne man damaa bëgg a lekk lii incha allah boo dikkee na nga fekk ñu defal ko. donc kon daal ñu ngi dem sans gêne pour yéen ñi yéen a tax pour askan bi moo tax. donc kon képp koo xam ne yaa ngi sa kër bu la neexee mun nga woote daal di def sa commande bu ko defee daal di ñëw daal di def sa emporté yóbbu sa kër day def emporté yëpp café dañuy emporté lekk dañuy emporté jus dañuy emporté. soo bëggee tamit nga ñëw toog yow ak sa soxna wala ko bëgg doon nga ñëw consommer sans gêne voilà. waaw mu mel ni comme place yu mel nii xam nga nit tamit aussi parfois day bëgg foo xam ne dafay passer peut-être journée bi yëpp te jamono ji ku ne xam na ne jamonoy 3G la nit day soxla fi muy nekk mu fay am connexion bëgg nañoo ñëw tam bëgg nañu tamit aussi nga wax ñu ci loolu ba xam ndax fii dina mën a am wifi boo xam ne nit bu ñëw dina fi mën di connecté ak tamit aussi dañu gis benn affiche ci bunt bi ñu def ci vendre recharge carte express ba xam loolu moom da nga ci yënguwaale wala ci wàllu jaay carte crédit connexion affaire yooyu noonu. waaw fii am na wifi ku dikk mën nga connecté c'est gratuit. en plus xam nga du carte connexion rek nga koy doyee mën nga ñëw fi nga am appel urgence nga bëgg a doo mën a déranger wu ngay génn di wut boutique di jënd ay crédit yooyu wala ay recharge moo tax ñu teg fi ay recharge réseau boo bëgg incha allah Inuit Maroc Télécom Orange tout est là même carte abonnement soo bëggee puce yëpp mu ngi fi incha allah dañ ko fiy jaay. donc kon daal képp koo xam ne da nga bëgg carte de recharge wala express que ça soit wala muy abonnement ak réseau yëpp daal boo ñëwee di. soo bëggee incha allah nañ ko fekk recharge international tamit boo dikkee incha allah na nga ko fi fekk tout.
recharge internationale comme Sénégal. Sénégal. ku bëgg envoyer crédit Sénégal quoi. soo bëggee par exemple nga jënd crédit nga bëgg a woote direct Sénégal. ok. da ngay jënd da ngay def recharge yaa xam réseau bi mu doon Inuit que ce soit Inuit Orange comme rek Télécom dañ lay recharger nga woote wala ñu jaay la carte. donc kon daal fii moom lépp ngi fi yow daal lu bëggal client yi rek moo la tax a jóg. ñun daal dañoo ñëw taxaw daal pour jeunesse bi képp ki nga xamante ne yaa ngi yeewoo Dakhla fi ñu nekk ci diwaan Dakhla nga gis sa bopp ci resto bi moo tax resto bi dara manqué lépp a ngi fi macha allah. resto bi moom mel na ni neex na lool macha allah ci ànd ak sa soxna wala sa ku baax pourquoi pas sa copine ñëw toog xam nga daal di cons de même que tamit aussi comme dañu faral di gis anniversaire yi fii faral di am est-ce que yooyu tamit di ngay mën a comme nit ku bëgg a def sa anniversaire est-ce que di nga ko mën a louer xaw ma louer laa ko mën a wooy xaw ma mu ñëw maanaam jënd place yi yëpp pour rien que pour anniversaire am nga xam ne lépp loo xam ne dañ ko fiy servi yow yaa koy servi lépp daal est-ce que loolu tamit di nga koy faral def comme ni ñu koy gisee Sénégal ci yenn resto yi. waaw loolu c'est possible comme par exemple sa anniversaire soo ñu ko teelee wax ñu xam jour boobu dañ la koy jox pour yow. voilà nga ñëw ñu décorer la ko ñu ñoo yore décoration yi ñoo yore lekk yi tout ñoo koy yore ñu defal sa anniversaire ba mu baax même que réunion ku fi bëgg réunion dañuy wax soo dikkee ñu servi la sans gêne nga toog. waaw kon su ma la déggee même ku bëgg réunion tamit aussi. ku bëgg réunion boo dikkee ñu accueillir la taxaw la ba nga lijjanti li ngay lijjanti ba pare. njëg gi moom mbaalu cher lool rek. même boo ñëwee di ngay consommer même prix lay doon encore. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo de loolu de moom macha allah neex na trop kon mbokk ñi ngi leen di xaar ci yooyu yëpp képp koo xam ne bëgg nga def sa anniversaire wala nga am réunion d'affaires ak bu mu ci mën di doon rek boo ñëwee comme ni ko chef Khadija waxee rek dinañ nekk ci sa disposition daal lépp loo xam ne bëgg nga ko rek incha allah dinañ la ko defal comme ni nga ko bëggee waaw fii daal mooy restaurant africain xam nga waa kër Serigne Moussa Nawel kon ñoo ko déggandoo bon léegi. dañ lay bàyyi rek bu ko defee nga am message boo xam ne moom ngay sànni client yi ak lan ngay tàggoo ak voilà. waaw maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp voilà maa ngi sant sama yaay voilà sama xarit waa di ko wax merci beaucoup na doon di ñaani ñu ngi ñëw voilà di sant ay nit ñoo xamante ne nii xëy na su may wax si ñoom sama xol day tooy ndax dañ ma jàppale début à la fin mosuñ ma bàyyi ginnaaw te chaque jour ñu ngi sama wet di ma jàppale ku xam ne génn dafa metti yombut nga gis nit ku baax ku lay taxawu di la jox ay conseils rawatina ngay jigéen di xale et tout parce que samay morom rek ñoo fi nekk fii di nekk ci yeneen yi mais tey xëy na nit ku baax moo ma teg ci ay conditions taxaw ma voilà maa ngi koy sant. ok loolu am na solo bu ko defee ñu bàyyi la tamit aussi nga wax ci équipe bi nga xam ne moom nga fi liggéeyandool xam nga seen professionnalisme ba xam ndax ñu mën a togg lañ lool xam nga goût bi daal jot fàtte nañ ci woon a wax. non togg bi bu jëmee si place sénégalais togg bi moom maa ko yore ak yeneen togg yu bari maa ko yore mais am na benn femme bu fiy liggéeyee mais femme bi du sénégalais guinéen la mais elle est accueillante elle sourit elle n'a pas de problème waaw. n'a pas de problème. ok donc kon mbokk yi ñoo ko déggandoo boo amee benn message. góor koo xamante ne moo fi nekk moom moo yore café Touba yeeg jus yeeg yëpp moo ko yore macha allah. c'est le travail à partager tout le monde est là. donc kon mbokk yi ñoo ko déggandoo chef Khadija la woon fii ci restaurant et café africain waa kër Serigne Moussa Nawel Mbacké kon ñoo ko déggandoo daal képp koo xamante si ni lu baax rek nga bëgg affaire yi moom comme niñ leen ko waxee rek fii la gën a baaxee macha allah. fii la gën a baaxe te fii la gën a naayse te it fii la gën a neexe waaw te fii la gën a yombe tamit kon boog mbokk yi ñoo ko déggandoo ñu ngi leen fii xaar muy moo xam ndékki añ njoganal xam nga voilà xam nga waaw jeex na taal kon daal ñoo ko déggandoo ñu ngi leen di xaar fii ci restaurant et café africain kon ñu ngi leen di jox dig daje bu beneen yoon incha allah ñu ngi kontaan bu baax ci teewlu gi nga xam ne yéen a ngi doon teewlu boobu léegi jërë ngeen jëf